ñen ci nit ñi yalla na yalla jubal te jubal len da fay dem séti ko fébar hôpital bu yexé ci mom da fay wax ndeysan yow de li yalla wako fébar bi de loxo mënu ci dara réew mi ni la mel hôpital yi ni lañu mel yoruma xaaliss diw dafa nay docteur légui mënu tuñu faj melni da ko bëgg wax bindir sa ndenkan melni da ko bëgg wax na nga mer bul gëreum fébar bi nga xamantene mom mo la dal melni mom mo gëna am yërmënde ci mom ko yalla keneen mën na fété gu fébar bu yexé ci mom da fay wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mo dal koy wax la ba'athatuhu inshallah waqul yalla bayonte bi doon wax tok mu wax bismillah sant yalla julli yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko atéré sangam de wax nañ ci buntu gëm yalla ak ndogalam ngir yalla kat mo wax wa may yu'min billahi yahdi qalba kep ku gëm yalla yalla gindi xolam lolou lumuy firi moy waaji nga xamanteni musiba dal nako mo daldi xamni wala fa yalla la bayiko mo daldi gëreum lolou nangul lolou kon bok koku febar du bëgg sax mom mo daldi koy sore wala deltu ngir lan ngir bëgg bi muy bëgg sakku yiw ci febaram bobule kon yeen mbokki amna ay baat yo xamanteni bokkal la dafa ñu di safa nok li digëm dogal lolou lu nit ñi wara bayi xel la